waaw asalaamaaleykum. ñoo ngi leen di nuyu waa Bambey di kontaan ci détermination bi ngeen am parce que tey ku ñëw fii micro yi voilà ba gis mbooloo mi fi nekk te ñii di ay jeunes ñii di ay jigéen ñii di ay mag troisième âge nga xam ne kenn desul di nga xam dëgg-dëgg lan moo tax Macky Sall ragal a jàpp date bi parce que xam na ne li nekk Bambey gii bu dee moo nekk partout Sénégal kon nag Macky Sall bu datee date bi rek kenn waxatu ko waaye nag damay wax waa Bambey nee leen Macky Sall Macky dateel date bi date bi du sa date sunu data waxaat leen ko nee leen ko Macky dateel date bi date bi du sa date sunu data kon nag nga leer waaw datu jaambur du dat waaw ñun nag dat bi sunu data waaw léegi nag dégg naa maa ngi koy dégg ci weeru bay waaw ñu ne waaw maa ngi dégg ci weeru bay ñu ne waaw Macky Sall nee na bëggul Ousmane Sonko Diomaye Faye donn ko mais Ousmane Sonko la bëgg mu donn ko moo tax ma ngay ñaan rapport pour mu teg Sonko dinaa ko ne nag bi la Diomaye neexul rek Diomaye commencé nañoo neex parce que moom fàtte na ne ñun lu ko naqari la ñuy yëg comme Diomaye neexu la rek ñun Diomaye ñu neex loolu na ko xam te aussi ñun yoruñu parti procès lañ yor bu Sonko jiitu woon xel bi Diomaye war a utiliser ci biir nguur gi même bu Diomaye jiitoo xel bu toll noonu rek lay utiliser parce que ñun ñëpp ñoo boole suñuy énergie ak suñu xalaat ak suñu ngëm-ngëm boole ko mu nekk parti Pastef donc kon bu foogee ne li fi amoon mooy benn waay toog ci kaw ñu ci des nekk ay dongaam loolu si fini ci moom lay jeexe donc kon maa ngi koy wax na dalal xelam muy Diomaye muy Ousmane Sonko muy Cheikh Aliou Bey muy ba ci Birame Souleye Diop ku mën a nekk président de la République fii ci Sénégal doo fi nekk di jaay doole doo fi nekk di sàcc xaalis doo fi nekk di def lenn loo wóor waaye nag du ñu làq ay sàcc bu defee amnistie pour ñu ko xamul mooy def say ñaawteef gas ba mu xóot nga suul ko waaye boo ñëwee ñu wut caterpillar sulli lépp saytu ko xool ko na ko leer nañ bi ci des nag mooy di exiger mu libéré Ngagne Demba Touré waaw di wax mu libéré Ngagne Demba Touré coordonnateur JPS Pastef li tax mu war a libéré Ngagne Demba Touré nag mooy ñoom li ñu ragal ba naan dañuy ngoy ci nguur gi moom la Ngagne Demba Touré ñeme ba ñëw taxaw ci digg Sénégal na maa ngi nii kuy làqatu nag du ko wax bi muy ñëw Sénégal daf maa tàggu ne ma sëñ Bara damay ñëw suba ma ne ko Ngagne boo ñëwee dinañ la jàpp mu ne non xam naa ko waaye daal man li may ñaan rek mooy buñ ma jàpp ci yoon naa ñëw ba digg Grand Yoff wan ñëpp ne man dawuma maa ngi nii taxaw su ma Macky Sall bëggee jàpp na ma fekk suñu biir kër mu jàpp ma li taxoon ma dem Mali mooy dama amoon mission mooy Macky Sall daf ma bëggoon a tëj sama gémmiñ ma rawale sama gémmiñ ba Mali wax naa li ma bëggoon a wax lépp Diomaye nekk na candidat damay ñëw ñu baatal campagne jëlee fi Macky Sall kon kooku góor la du koy ndaw du koy yàq di wax ne nañ libéré Ngagne Demba Touré libéré Ngagne Demba Touré libéré Ngagne Demba Touré libéré Ousmane Sonko libéré Diomaye Faye di wax Macky Sall dateel date bi date bi du sa date suñu data